5M TV Sénégal. mbokk yi siifuru 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bokk ci ñenn ci ñi nga xam ne dañuy jàppale président Macky Sall. moom nag Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi benn audio boo xam ne génn na bàyyi ko ci moom muy fésal naqaram di wax ne way juróomu jigéen dafa feebar bu metti lool. mu soxla ndimbal amul kenn ku ko ci mën a jàppale rawatina ñi fare ci nguur gi ñi nga xam ne dañoo ànd ak président Macky Sall. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi di xam ne président Macky Sall gënalu ko way juróomu jigéen ndax moom way juróomu jigéen rek la bëgg. Fatoumata Ndiaye di xam ne ñu bëri ci ay ministres yoo xam ne dañoo ànd ak Macky Sall woon na leen ba sax audio bi moo ko envoyé ci benn groupe boo xam ne moom moo ko créé woon te groupe ba ñu bëri ci ay ministres ak ay DG ña nga fa. Fatoumata Ndiaye di xam ne nag moom yaay moo ko gënal lépp lu mën a am. moom nag Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi di wax ne mi ngi soog a am lu ko metti bi mu dalee ànd ak président Macky Sall ba tey. mu mel ni nag Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi Sénégalais yi dañu ko fay ab bor bu mu leble woon ndax gis ngeen li mu yàq président Ousmane Sonko niki noonu ki nga xam ne mooy Baye Mbaye MC Niass li ma ko yàqoon ñëpp ko gis mu nekkoon ay wax yu ñaaw yu mu tegoon ci deru Ousmane Sonko ak Baye Mbaye MC Niass. waaye tey jii Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi wéet na ci naqaram te gisul kenn ku ko jàppale ndax ñamu daan àndal jàpp ne ñoo ko bëgg tey jii ñoom ñoo ko wan ginnaaw loolu nag nekk ab leçon ci ñëpp. kon mbokk yi jox leen indi daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné te partage vidéo yi jaa ngeen jëf. mbokk yi dund gu neex dafay ànd ak xol bu féex yaram wi di féex xol bi di féex ngir nga mën a dund taw féex loolu lépp soo ko bëggee nag da ngay seet Serigne Cheikh borom taw féex kon nag yow mi bëgg a seet sa yaram li nga ciy wayaale ci ay jàngoro ak i jafe-jafe baa nga bëgg a seet say mbir procès bi nga tàmbali di laam-laamee dina baax wala du baax yoon wi ngay waaj ndaw si wala waa ji ngay bëgganteel di am xel ñaar seen diggante ànd naam àndul wala ndax seeni wërsëg dëppoo na boo jokkoo ak Serigne Cheikh borom taw féex dina la ci gindi wan la fi ngay teg sa tànk te li ci gën a neex mooy foo nekk ci réew mi ak bitim réew jokkool ak moom ci téléphone mu seetal la wax la li nekk ci yow waaye Serigne Cheikh taw féex yëmul foofu indi leen jaar bu kiimaan jaar boo xam ne bayre nga ci ubbi ko nga ci ku ne bayre nag na cat ak làmmiñ ndax ku ñu xam foo jëm doo yegg kon nag yow mi cat sonal lool say jafe-jafe bëri loo yaakaar mu tas loo yor toog sa loxo ne mën nga seeti Serigne Cheikh borom taw féex waaye yëmul foofu andi na leen garab mucc ay baax ci li jaaxal ñëpp muy ndoxum siti bi nëbbu wala bi feeñ di saafara hémorroïde interne wala externe waaye efficace lool ci néew kàttan ak li mu làmbool yow mi bëgg ubbeeku ci sa place yëkkati ko fi ngay liggéeyee baa nga am jafe-jafey faru rab wala coro rab kon nag jokkoo leen ak Serigne Cheikh borom taw féex ci numéro téléphone bi ci 78 639 84 90 wala ci 70 733 32 32 bis bi ngeen jokkoo ak Serigne Cheikh borom taw féex da ngeen xam ne adduna baaxoo coow rek waaye ku wér ku ne xam ne kalaman 5M TV Sénégal.